Di préparer tournant bi nga xamné fa lañu jëm moy Côte d'Ivoire pour daf ñi permettre tamit qualification yi nga xamné fa lañu jëm inshallah moy qualification Coupe d'Afrique bi nga xamné mom lañuy wajjal légui fu mu tonni duñuy def moy concentrer ci tournant biñu jëm té tournant ba tamit biñu jëm tamit ci équipe yi mag yi lañuy dajé danaka tamit du yomb parce que xam nañ lan mo ñuy xaar donc instant bi ñu ngi liggéey lo xamné équipe bu mag bu fa nek du jaaxal équipe Algérie biñu nara dajal tamit qualification yi xam nañ ko parce que joué nañ ak ñom match amical deux rencontres yo xamné def nañ ko ñun ak ñom seen biir dëkk aussi tamit yomb lool mais instant bi xamuñu ñom lan lañuy indi ñam tamit mënuñu xam ñun lan lañuy indi mais ak li fi nek ak liggéey biñuy liggéey gëm nañ ni dinañ am dara